alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen mbokk seen xarit mu àndaat ak yéen ci di fàttali ki nga xamante ne mooy Cheikh Abi Mouhamed, di jëmm joo xamante ne jëmm la joo xamante ne buñ ci doon wax buñ ci jeexal. ñuy fàttali Cheikh Abi Mouhamed ay jaar-jaaram. buñ dee wax ay jaar-jaaram karaama yi ñuy wax noonu buñ ci basé ne maanaam wali maanaam naaw ak def yu li ni mel weesu nañu foofu. li ëpp solo moom mooy defar doomu aadama. am na benn taalibe bu mu mosoo ne yi dëkkee côté Dugabbu ci côté Ségou ba tey wala mën nañu wax ne côté Nioro. ba mu koy yiwee taalibe bi daal di jooytu benn mbir ne moom li ko jaaxal moom mooy moom kenn moom mooy ki tuub ci seen dëkk. kon bu demee naka la war a dundee mbir moom. Cheikh Abi Mouhamed ne ko bis boo demee ba jaaxle na nga gas ab kan, na nga gas benn pax dëpp ci sa gémmiñ, boo ma woowee dinaa la dégg, loo wax dinaa ko dégg. kon ñu jàngatee ci ne maanaam karaama yi nga xamante ne moom mooy karaama al anbiya yi wala rusul yi day dox di dem ba ci wali yi. waaye karaama jooju li ci am solo, li ci ëpp solo moom mooy maanaam lii ñëw ci ginnaaw. mu ne ko boo soo demee ba jaaxle rek na nga gas ak kan, woo sama tur, boo woowee sama tur dinaa dégg. maanaam na nga def istigaasa ci côté boobu daal di kii bu boobaa naa la wuyu. yàlla suñu borom bi la ñuy ñaan dëgg la, mais yàlla suñu borom dafa may karaama yooyu da koo may ay jaamam. comme niñ koy waxee ba tey, ba mu demee ba jaaxle li mu ci namm mooy maanaam li mu jot a gis wala li mu jot a taataan ci wàllu diine islam, dafa bëgg mu dem am ñeneen ñoo xamante ne da leen a xëcc dugal leen ci diine islam, wala leer bi nga xamante ne moom la jëlee fii yeggee ko ay dëkkaaleñ ba nga xamante ne ñoom dinañu mën a wàññeeku teg seen tànk fi mu teg tànkam. mu yebal ko, ba mu ko yebalee mu dem ci dëkk bi. ba mu demee ci dëkk ba ñëw fekk dëkk ba lañ nekkoon ca lañ nekk ba tey. fekk def na fi temps bu xaw a diir bu xaw a gàtt fii Njaasaan. ba mu ko yebalee mu daal di dem fekk fa waa dëkkam commencé di woote di def daawa. waa dëkkam ne ko fu mu toll nii lii ngay woote ni tàngal nga ñu. waaye comme ñoo seq ak moom dëkk ba te ay ñu jàngatee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu doon woote rek nekk Makka 13 ans yi nga xamante ne ñu ngi ko nekk Makka. fekk Abu Talib mi ngi fa nekkoon ak moom, donte Abu Talib boobu duggul ci diine islam, waaye teewul moom moo ko aaroon. kon ba tey dañuy jàngat ne maanaam nit mën na nekk ci diine islam, ay mbokkam nekk ci leneen, waaye du tee am na ci ñoo xam duñ ko bàyyi ñu dal ci kawam wala ni ñu mel. waaye góor googu ba mu nekkee foofu xëy na ñu rusee ko ay mbokkam, waaye am ñoo xamante ne dem nañ ba commencé di dugg ci diine islam. nañ demee ba commencé dugg ci diine islam, waa dëkk ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo dul jullit ñoo ëpp, ñu daal di opposé wu daal ne kii nii daf ñu war a bàyyil dëkk bi. léegi ci lan la ñuy ñëw jotee moom mooy ci wàllu mbay, parce que am na fa cër, mu am tool yoo xam da ko doon bay. waa dëkk ba ne maanaam loolu danañ koy bàyyee génn dëkk bi. léegi coow lu jóg mu jaaxle, mu ne ngir man man kenn nekk sabab bëgg a indi problème ci sama dëkk ba ñuy rayante, nekk na loo xamante ne lu diis la. xelam daal di dem ci kàddu gi ko borom Njaasaan dénkoon ne ko boo demee ba jaaxle na nga gasu kan daal di tudd sama tur, boo tuddee sama tur dinaa ko dégg. mu daal di dem ci ginnaaw gas ak pax daal di ci dëpp gémmiñam wax ne Cheikh bu dee yow yaa ma waxoon ne bu ma demee ba jaaxle naa woo sa tur, mu woo sa tur di ma wal. ba mu tuddee turu borom Njaasaan
dafa taxaw ba mu yàgg rek daal di gis koo xamante ni dafa gawar boo xamante ni di jóge ci côté penku bi sol lu weex kaala bu weex war fas bu weex ñëw jëkki-jëkki rek daal di xàjji mbooloo bi mu xàjjee mbooloo bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy yéeféer daal di daw ba ñu dawee daal di dugg ci biir dëkk ba ñu xam ne nag lii nii lu neen ci la commencé leeral dëkk ba bu ñu doon wax ay jaar-jaaru Cheikh bu Mouhamed li ci ëpp solo moom mooy nit ñi nga xamante ne da leen a xëcc dugal nañ ci diine islam moo tax ñuy wax waaye teewul tamit foofu ñu wax ay karaamam li ñu war a basé wu moom mooy leer bi nga xamante ne dugal na ko ci Sénégal leer bi nga xamante ne wisaara na ko mu dem feneen fu dul Sénégal gars yi dugg ci diine islam jógee comme ni ma ko tuddee sànq Mali, Burkina, Guinée dëkk yu bëri ñëw di tuub ci moom buñ doon tudd ay jaar-jaaram duñ ko jeexal kon nañ koy tënk rek woote la pour fàttali bisam bi nga xamante ne moom mooy le 13 bi nga xamante ne moom mooy samedi ñu war cee def ay wàcce kaamil fàttali ay jaar-jaaram te ay jaar-jaaram yaakaar naa ne ci lu wér que ne Cheikh bu Mouhamed mbiram yëpp chariatul islam la woon mbiram yëpp sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañu koy fàttali le 13 bii di ñëw incha allah rabbi assalaamu aleykum wa rahmatullah